bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi kon nu ñëw ci téereb Sëriñ Tuubaa bii di Ilhaamul Waduud ci bindub ñaareel bi. ma ngi war a tàmbale ci wala tukassiril kalaama wal manaam wal akla wal xersa bi jamcika alxutaam idil xutaamu laa yufiiduka gada xinda suaalil malakayni abada. foofu sëriñ bi da koy tere ne ko bul baril ay wax ju amul njariñ, bul ko baril. bul barilit ay nelaw, bul barilit ak lekk, bul barilit xër lool rek, bul xër lool ci dajale alali àdduna ji nga xam ne daa mel ne am poñit moo xam danga koo taal mu ne jëfet jeex, mu lay nuróoleeg alali àdduna ji ngir ni muy gaaw a jeexe. mu ne ko nag kon bul xër ci di ko dajale rek. mu ne ko poñet moomu di alali àdduna jooju buñ demee ba dugal la ci bàmmeel ba malaayika di la laaj du la fa amal benn njariñ. dajale ga nga ko doon dajale di wéy rek, buñ la dugalee ci bàmmeel ba di la laaj du la amal njariñ. te lépp loo xam ne nag moom buñ la dugalee ci bàmmeel ba malaayika di la laaj du la mën a jariñ foofa, loolu mën nga ko woon ginnaaw, bul ko geestu, ndax bu nuróolu am njariñ amut njariñ. yooyu mu ko tere nag la koy waxal benn bu ne lan mooy loraangeem. mu ne wa kasratul akli tuwaddika ila idaatil xumri xaytu xasala fa tuujibul kasala wal bataala wa kasratul xaayiti wa dalaala. mu ne ko mu njëkke lekk la koy njëkke ne ko lekk gu bari day sànk sa dund, ndax boo lekkee rek tàyyel nelaw rek ngay def. te it day waral ngay bari looy baagante di dem ca wana wa, te loolu it day sànk ak dund. day waral nga tàyyel lool toog rek ak loxoy kese. mu ne ko loolu bokk na ci loraa ngay lekk gu bari. te wala yi fii du naxima ma akala am si kasiran yow ma xem suhoo jala. mu ne ko su fekkoon daal moom boo lekkee lekk gu bari danga la mën a yóbbu ay fan, téere ay fan sax mu tane. waaye fi ne boo lekkee tey loo lekk lu mu bari bu subaa danga xiifaat faaw nga lekkaat. nelaw ne ko amal manaamu fa yuqassil xalba in kaana muksiran wa yunsir rabba wala takun ka misli maytun qubira fa waqal firaashi fa taxwasa darara bal qum ida alqawmu jamian hajahu wa naaji mawlaaka bi qalbin yaxshahu. mu ne ko nelaw moom mënta ñàkk, waaye nanga ciy def lu yem rek, lu la mën a fajal lor, te bul ko bari lool. ne ko baril ay nelaw day waral sab xol wow, day waral it nga fàtte yàlla. mu ne ko daal bul tëdd sab lal rek jaaxaan jëmale fu kenn xamul, mel ne ab néew boo xam ne mel ne jëmm joo xam ne ruux nekkul ca moom. man daal ko faatu ba ñu dugal ko ca bàmmeel ba. mu ne ko bul mel ne kooku tëdd ci lal rek jaaxaan jëmale fu kenn xamut. dangay jéem sax bu nit ñi tëddee di nelaw yow nga jug di déeyaaleeg sa borom, di ko jéggulu, di ko ñaan, ànd ak nag xol bu ragal. in tuddimil qiyaama fil asxaari takun azima sha'ni hindal baari. mu ne bu waxtu njël saa yoo saxalee di jéem a jug di dee ak yàlla, di déeyanteeg sa borom, di ko jéggulu, di ko ñaan, danga amee daraja lool, danga am wàccuwaay lool fa yàlla. mu ñu ci wax amal kalaamu fa huwa in kaana kasiir alhal fata an dikri rabbihil qadir wala takun mukassiral kalaami bi xayri dikri rabbika salaami fa kullu ma lam tara fihi ajra min al kalaami laa taqulhu daara id kullu ma nataqta bil lisaani yaktubuhu malaa'iku rahmaani waxsul lisaanaka wa kun samuta xaytu takunu daara taxawi siita. mu ne ko wax moom, wax ju bari moom ju amul njariñ baaxut. wax saa yoo ko bari rek te muy wax ju amul njariñ dalay gàllankoor, soxlaal la ba doo mën a tudd yàlla. mu ne kon daal bul baril wax lu may wax joo xam ne waxi tudd yàlla.
lépp loo xam daal gisoo ne moom am na tiyaaba fa yàlla rek loola mën nañ ca noppi te bañ koo wax. ndax ne ko na ngay bàyyi xel ni ko yàlla boole na ak malaayika yoo xam ne lépp loo xam ne wax nga ko rek danañ ko bind. dañ ko bind boo ëllëgee ñu génne ko bu dee wax la joo xam ne dana la ci bindal tiyaaba ñu bind la ci tiyaaba fay la ci xéewal bu dee wax la joo xam ne ab safaan la lay jëme it mu jëme la ci safaan ba rek waaye loo wax daal xamal ne moom malaayika yi bind nañ ko noté